mbokk yi ñu ngi leen di nuyu amaan mbégte lool ñëwaat ak yéen ci xibaaru météo yi ni ñu ko waxee woon démb nañ tàmbaliwaat ci wàllu géej gi parce que artu boo xamante ne dina commencé ci alxames benn fan ci weeru mai ci midi ba samedi ci ñett fan ci weeru mai ci 6 heures du matin loolu nag ab gànnax boo xam mën naa dem ba ci 2 mètres ak genn wàll ba jógee Ndar ba côté Ndakaaru sama mbokki nappkat ak ñëpp ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo géej nañ bàyyi xel ci artu boobu nga xam ne ANACIM mi ngi koy def ñu xool nag ginnaaw loolu nataal niir yi ci Afrique sowu jant lu mu ñuy jox asamaan soo xam daanaka bëriwul ay niir asamaan su leer la ñu am ay niir am nañ ko ci côté Maroc ak Mauritanie mais ay niir yu xaw yem nañu am côté sud bi tamit golfe de Guinée bi foofu am na ay niir yoo xam ni ay taw lay indi mais loolu daanaka yegg seegul Sénégal dina feesu tuuti rek côté Kédougou jàpp Saraya mais li ci des yëpp asamaan su leer la ñuy am tey ji ci guddi nag jëm ci ëllëg ci fajar gi ñu xool seddaay guddi gi nu muy demee seddaay guddi googu mi ngi commencé wàññeeku ndànk-ndànk parce que 20 degré mooy li gën a sedd ci guddi gi moo 20 degré nañ ko am Mbuur ak Fatick ak Louga ak Ndar nañ ko am foofu Ndakaaru ak Thiès 20 degré benn lay am ci guddi gi guddi googu sax Ziguinchor 20 degré ñaar lay am 20 degré ñett ñu am ko fële ca Sédhiou mais guddi gi ci digg réew mi ci zone sylvopastorale 20 degré ñeent la ñu am diggante Diourbel ba côté Kaffrine mais fi muy tàngee ci guddi gi nag mooy fële ca Bakel 20 degré lay am ci guddi gi daanaka foofu sax du am peex 20 degré benn tam nañ ko am Matam diggante Bakel ak Matam foofu mooy gën a tàng ci guddi gi parce que 20 degré nañ ko dépassé bu ñu demee ba ci Tambacounda tam nam 20 degré juróom-ñett 20 degré juróom-ñett tam ñu am ko fële ca Kédougou ak asamaan soo xam dina am ay niir yu takku bu ñu demee ba ci bëccëg gi nag ñu xool bëccëgu àllarba ba tàngooru guddi gi ak bëccëg bi nu muy demee tàngooru bëccëg boobu fi muy gën a feexee rek mooy diggante Mbuur Ndakaaru ba côté fële ca Ndar foofu 20 degré juróom benn ba 20 degré juróom ñaar lay am bu ñu jàllee tuuti côté Thiès 20 degré ñett lay am 20 degré ñett nañ ko am fële ca Linguère Diourbel naka noonu 20 degré ñeent Ziguinchor 20 degré benn fu mel ni Sédhiou na am 20 degré ak juróom benn tàngaay bi nag commencé di ñëw ndànk-ndànk parce que looy gën a dugg ci réew mi rek tàngoor yoo di am tàngoor dina am fële ca Linguère na am 20 degré ñett mais raw gàddu gi nañ ko am fële ca Bakel dina tàng lool na am 20 degré ñeent foofu na tàng Matam tam 20 degré ñett fu mel ni Tambacounda 20 degré ñaar Kédougou na am 20 degré ñeent Kédougou mooy xaw a féex tuuti parce que boo xoolee Kédougou taw bi dafa xëy am foofu parce que na am ay niir yu xaw a takku mën a joxe sax ay taw yu xaw a yemamaay moo tax Kédougou xaw a gën a féex tuuti par rapport ak li ci des lépp ci penku réew mi donc mbokk yi bu ñu ko tënkee tàngoor mi ngi commencé di dugg ndànk-ndànk na am fajar gi dina sedd fu mel ni Ndakaaru Ndar ak Thiès na sedd mais bëccëg gi na tàng lool fu mel ni Matam ak Bakel foofu nañ am 20 degré ñeent ba 20 degré ñett mbokk yi bu leen fàtte dem suñu plateforme YouTube Twitter ak page ANACIM bi pour information yoo xam ne nañ ko yeesalaat ñu leen di jox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam